jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy topp ci seen bi di Buzz Total TV way leen tey abonné tey partagé te like vidéo yi bu baax a baax mel na gis ni nag mbir mu doy waar moo dal ki nga xamante ne si nag moom moo di Cheikh Bara Ndiaye mel na gis ni nag bi si guddi ay boori 3 heures de matin mu gaare ab otom si buntu këram ñu ñëw daati kay taal moom kii di Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur chaque fois rek muy génn di wax si réew mi rek moom nag lañu fekk li nga xamante ne si na rek moo di ab otam ñu daal di kay taal moom nag mu daal di génn ba mu génn rek dafa daal di xam la rek bàyyi leen ko mu daal di tàkk ba jeex ndaxte nag oto bii nag yàlla moo ko joxoon te yàlla moomee ka ko joxoon moo ngi fii ba tey te moom it moom moo ko amaloon boppam moom Cheikh Bara Ndiaye loolu rek la xamle ndax rek ñu daal di taal ab otam noone mu daal di tàkk ba mu daal di jeex loolu nag mu ko nemmi ko si mu réew nag mën na ne moomee réew jamono ji ma ngay commencé am problème ndax nag ab sénégalais nekk ab citoyen lambda nekk fii si biir réew mi di wax ay xalaatam si réew mi ñi am yenn ñu ko mere dem fekk ko mu gaare ab otam ñu daal di koy taal loole daal mu daal nekk mbir mu doy waar ñu bëree bëri di ko métti lu si biir réew mi di Sénégal moom Cheikh Bara Ndiaye woy leen tey abonné tey partagé tey